suuratul fatiha saar la wu wàcc màkka lu jiitu gàddaay ga mooy saar wi gën a màgg ci alquraanul karim ndax dafa làmboog lu yeneen saar yi làmboowut ci alquraanul karim yàlla ubbee na téere bii ci suuratul fatiha gu màgg gi ndax moom kat dafa dajale mboolem jubluwaayu alquraan mboolem ay maanaami it dañ ko tas ci yeneen saar yi ci alquraanul karim lislaam digal na bépp jullit buy julli mu jàng saar wi ci mboolem ay ràkkaam yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na képp kuy julli te jàngul faatiha amuloo julli jaam bi jàng saar wi daa mel ne dafay déyanteek boromam tabaaraka wa taala bokk na ci ay ngëneelam sunna daf koo jox ay tur yu bari bokk na ca faatihatul kitaab ummul kitaab sab'ul mathaani alquraanul azim yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ndeyi alquraan yi mooy sab'ul mathaani mooy alquraanul azim sunna saxal na ni saar wi ak leer la te saar wu ni mel amul benn yonent buñ ko mas a jox lu jiitu muhammad alayhi salaatu wassalaam saar wi aw mocc la wu wér ndax sunna saxal na ko góor-góorlul bay rafetal njàng ma te xam jubluwaay ba ak maanaaya te nga góor-góorlu ba jàngal ko keneen koo jàpp ni mënu ko ak leeral kiy julli jàngul faatiha ak jullem baaxul kañ ca jublu mooy kay julli moom dong mbaa mu nekk ab imaam buy jiite waaye ki ñu jiite ak jullem mën naa baax te fekk jàngul faatiha ndax imaam ba mën na ko yóbbaale